képp ki nga xamante ne yow làmb moom moo la neex làmb nga def sa métier. bu ne ci jàppale pousse la yàlla mën la ci jàppale. kon bokk ak autorités yi xeex làmb. non man képp kuy daan doole. képp koo xam ne da ngay def pour tedd. man kooku du ma la xeex. macha allah. lamb bi nga gis nii am na ci mbër yu bëri ñoo tekk nañ ci. bilaay dëgg la. su fekkente ne am na ay safaan li man pour man autorités yi dañ leen war a sensibiliser waxtaan ak ñoom cadre leen pour encadrer leen pour que ñoom ñu mën a am épanouissement ci li ñuy def. macha allah ñu ngi ci am lu dul jeex nag mbër yi. waay mais nag il faut ñu jàppale leen. macha allah surtout mbër yu ndaw yi. ñooñu dañ leen war a jàppale ñu booster leen ñu mën a jóg. ndax ñoom ñooy ñëw ci yow lu bari. voilà lu bari dañuy ñëw ci man di la solliciter. tey ñoom ñooy doon roi des arènes suba. ah way donc bu leen puusul kañ lañ koy doon. macha allah mag ñi dañuy passé dañuy dem seen yoon. dëgg la xale yi ñoom ñooy ñëw. macha allah président Théophile wax na ci ASC yi wax na ci mbër yi wax na ci formation femmes yi muy ñëwaat ci côté religion fa laay tëjee li nga xamante ni yow bokkoo ak musulman yi diine yow yaa ngi ci diine catholique mais tey ma lay gis ci jumaa yi ak jàkka yi ba ci armeel yi nga dendal dégg naa biñ koy bay yow yaa jënd matériel yëpp jox leen yóbbu ko jox leen am bay leen armeel yi ngeen denc ko su matériel yàqoo ma jëndaat